rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay dal leen ak jàmm ba léegi pënd mi wureegul ci wàllu loi d'amnistie yéen ki abid Walf Quotidien bu ñu deful ndànk nguur gi bëgg na cee wéet lool ndax mouvement Y'en a marre daanaka sulliwaat na xeex ba yéen ki bi moo ñu ko yeggee caat ak ay ñoñam jot nañoo fëgg démb ci tabal ji xam le ne bile loi d'amnistie du ngeneel ci réew mi nañ ko fee neen nañ ko fee jëlee amatul lam-lame amatul itamit lu ñuy negg ak itamit question que calcul ak yeneen caat moo ni waxee nañu fexe ba jëfee dige yawoon yéen ki abidi las ne mouvement Y'en a marre daanaka gëtënaat na nguur gi ci jamono ji xam le ne lu aju ci loi d'amnistie kenn waru ko fee bàyyi mu fii sax nañ ko fee jëlee ci na mu gën a gaawee ndax gis nañ ne nguur gi bu ko bëggee jubantiwaat ci beneen anam loole nag du tënku ci li nguur gi digoon askan wi ci jub-jubal ak jubanti yéen a bi di l'info ne nguur gi waxeet la def ci loi d'amnistie bu ñu sukkandikoo ci waa mouvement Y'en a marre ne la ñu digoon askan wi ne saay bu ñu faloo bi le loi d'amnistie dina doon les bon lippoon mouvement Y'en a marre ne wute na lool ak ni nguur gi bëgg a doxee bëgg ko joyantuwaat te du ngeneel ba tax na ci jamono ji nañ ko fi jëlee ca na mu gën a gaawee caat dankafu na nguur gi bokk na ci la mu xamle ne daanaka liñ doon xaar ci nguur gi mooy ñu bañ fee yegg si ndax bi le loi d'amnistie la ca nekk yëpp moo gën a yees Karl Brokan bu Abdoulaye Wade lañ ca doon xeex ci nguurug soppi ga woon mouvement Y'en a marre noo ñuy gisee ci biir yéen a bi di l'info Sud Quotidien joxe keneen kaddu gi Alioune Tine njiital Afrikajom Center joxe na ci xalaatam dàpp ne nañ def ndànk ci bile loi d'amnistie ndax buñ ko fi jëlee lépp daanaka mun naa jur gàllankoor ci wàllu politique mun naa jur gàllankoor itamit ci suñu institution yi mu ngi ci yéen a bi di Sud Quotidien yéen a bi di l'Observateur des ak ñun ci mbirum yoon Moustapha Diop maire bu Louga ñu ngi ci yoonu muri mbalaanu kirlaayam ci assemblée nationale jot naa diisoo démb ak waa commission ad hoc ci assemblée nationale xel mu dal la ca jëlee moom Moustapha Diop xamle ne lañ koy tuumal dara amu ci coowal ñetti téeméeri millions yi dox digganteem ak Tabaski Ngom la mu gis moo ne daal am na lenn lu ci laxasu waaye nag amul lenn loo xamante ne mun nañ ko caa toppee ci mbirum yoon pare na ngir dem leera ji lépp ci kanamu yoon Moustapha Diop moo ni gisee yéen a bi di Walf Quotidien dalal Guy Marius Sagna mi gis ne nguur gi doxalinam àndu ci jëm ci xañ ñenn ñi ñu génn ci réew mi te tënkul ci benn notification maanaam amul benn kayit ga koy firndeel lañ doon gis ci nguurug Macky Sall ga woon nguurug Bassirou Diomaye Faye waru cee dox bu ñu sukkandikoo ci Guy Marius Sagna yor bi dox wutali état civil yi yéen a bi nguur gaa ngi ci digitalisation état civil yi gën ko càmbaraat mu méngoog jamono am na fukki poñ ak juróom-ñett yoo xamante ne tukkee na ci ndajeb conseil interministériel gi woon démb ci njiital premier ministre Ousmane Sonko ne bëgg na état civil bu jàppandi état civil bu jege askan wi yéen a bi di Le Soleil ne juróom-ñetti poñ fës na ca lool ci programme nekkal gañu bëgg a jëmmal bokk na ci lañ ca jublu mooy fexe ba askan wi jafe-jafe gañu doon dund ci mbirum état civil loolee mun a won ni ak itamit fexe ba taxawu xale yi ndax lu ëpp ñeenti téeméeri junni ci ay xale ay élèves yoo xamante ne amuñu kayitu juddu yéen a bi moo ñu ko yeggee Libération mu ngi ñuy dégtal audit jëm ci wàllub koppar mu soxal projet de digitalisation bi fi nguur gi jotoon a taxawal ca nguurug Macky Sall saytu sàkku nañu ñu càmbar ko xool koppar googule fañ ko dugal ak fan la projet ba toll doon na càkkuteefu premier ministre Ousmane Sonko yéen a bi di Tribune ne FMI yebal na fi ay ndaw délégation mission bi yegsi na ci Ndakaaru mission FMI moomule la ko tax a jóg mooy fexe ba yër ak càmbar njuree fi tokkee ci rapport Cour des comptes mi jur coow ci réewum Sénégal yéen cabinet coow li ne cobboy ci ñaar ñoo xamante ne duñu jaaroo tal Kagame ak Tshisekedi yéen cabinet amal nañu ndaje bu waxtaan gu yaatu ca Qatar moo leen dajale ngir fexe ba ñu weer ngannaaya mun a jàmmoo seen biir yéen cabinet ka dox tànk jàmm yooyu de du kenn ku du doomu Sénégal bi di Karim Wade loxoom génnu ca mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien yéen bi di Walf Quotidien ne ñeenti poñ la ñu jot a dëxëñ démb ci njuree fi tukkee ci ndaje mu yaatu ñi ci doon waxtaanee lamb ji xool nes mun a def ba lamb jooje mun a tegu ci anam yi génn yéen bi ne jëriñ gi ñu denk wàllu tàggat yaram wax na ci poñ ya ca gën a fës bokk na ci dootuñu nangu mukk daanaka 20 000 francs ci billet yi door ku ko weesu bokk na ci tamit fexe ba yoon yu ñu xàllal mbër yi ñu fay jaar ba mun a yegsi ci arène nationale yoon yooyu la ñu
gën koo xoolaat gën a ñongal kaaraange gi ñay dar mbër ya itamit faw ñu xoolaat doxalin gi waaye nag am na poñ goo xamante ne fës na fa lool ci ndaje ma ñaari mbër yi combat yu mag yi ñaari mbër yi daanaka guddi bala 18h30 war nañoo mun a sëgg dootuñu weesu mukk 18h30 te géewaluñu combat bu mag bi ci googule arène nationale Gris Bordeaux joxe ci xalaatam jàpp ne baax na naam waaye nag du doon ngeneel ndax bu ñu sañoon ñu gën a yaatal waxtaan bi assise waxtaane ndëppal lamb ji bu ñu buggee jafe-jafe mun a teggeeku ba faw di càkkuteefu Gris Bordeaux ci biir yéen a bi di Walf Quotidien yem ak fu ñu jeexale jaay nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu